asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax ñëwaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission xam-xamu biddiw muy ilmu nujum comme ni ñu ko commencé woon ak yéen ci biddiwu jadiw bi wax ne biddiw bu génn rek incha allah dinañu ko jël ñu waxtaane ko li nga xamante ne si moom lañ ci mën a wax ñu wax ko incha allah boo ko defee comme tey dinañu waxtaane biddiwu dalwu muy verseau mu nekk biddiw bu am solo bu jara bàyyi xel bu jara surveiller bu baax a baax malgré que biddiw yëpp jar nañu bàyyi xel comme ni ma koy waxee ndax biddiw bu nekk rek am na loo xamante ne si dina ko indaale biddiw bu nekk am na jeexit boo xamante ne si daf koy def ci suñu dund moo xam ñi nga xamante ne si ñoom ñoo judd ci biddiw boobu ñoom ñoo ci toog wala boog ñeneen ñëpp rek kon biddiw boo xamante ne si kon biddiw bu génn rek am na njariñ war nañ ko suivre war nañ ko bàyyi xel incha allah kon bu ko defee danañu waxtaane biddiwu dalwu bi ci boppam muy biddiwu verseau bi naka noonu it kawaaki bu sayaara muy biddiw yi nga xamante ne si dinañ dox ci moom diiran bi nga xamante ne si moom la fiy nekk muy 29 wala 30 jours yi nga xamante ne si dana ko fi def waaye tamit tey dañuy gën a taxaw ci manaasil yi nga xamante ne si moom mooy ànd ak moom ak rawxaan ak tur yàlla yi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy wàcc te ñu mën koo jëfandikoo naka noonu it lenn ci xew-xew yi nga xamante ne si njortu nañ ne mën na xew ci diiran bi nga xamante ne si biddiwu dalwu bi moom moo fi nekk lépp loo xamante ne si safaan la naka la ñuy mën a def pour moytu ko ci wàllu ñaan ak ci wàllu sarax pour suñu borom musal ñu ci musiba yi nga xamante ne si moom moo ciy nekk naka noonu it dinañ waxtaane ñi nga xamante ne si ñoom ñoo toog si biddiw bi ñi nga xamante ne si ñoom ñoo judd ci diggante 21 janvier ba 21 février nga xamante ne si seen biddiw dalwu la danañu wax dara ci ñoom aussi naka noonu it dinañ wax sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko def ak sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko def diiran biddiw bi di nekk maanaam sarax yi nga xamante ne si dafa concerné ñi taxaw ci dalwu ak sarax yi nga xamante ne si ñëpp mën nañ ko def dafay nekk sarax yu global aussi naka noonu it ñi ñuy jëflanteel ci wàllu sëy wala ci wàllu liggéey yan biddiw la war a doon loolu dinañ ko waxtaane incha allah bu ko defee ñu jeexale xeeru jaaru yi nga xamante ne si moom lañ war a takk kon mu nekk waxtaan boo xamante ne si dina am solo incha allah laataa loolu maa ngi sant di gërëm mbokk yëpp yi nga xamante ne si ñu ngi ñuy jàppale ci scène bi pour mu gën a jëm kanam ñu ngi gis commentaires yi ñu ngi gis sem yi ñi nga xamante ne si ñu ngi seetaan vidéo yi te abonné gun ñu ngi leen di ñaan ñu abonné te continuer di partager vidéo yi bu baax a baax ndax bokk na ci li nga xamante ne si moom moo ñuy jàppale ci liggéey bi pour mu gën a yaatu incha allah ndax liggéey la boo xamante ne si gis nañ ne ñu baree bari ci askan bi amal na leen njariñ moo tax ñoo ngi sant bu baax mbokk yi nga xamante ne si ñu ngi yónnee message ñu ngi ñaan ñu ngi sant ñu ngi gërëm aussi di jégluwaat bu baax a baax si xaw a naqaree jot gi comme ni ngeen koy waxee daanaka boo xoolee ci commentaire yi mbokk yi lu ci bari loolu la ñuy wax waaye indi nañ ci ay coppite loolu moo tax sax ñu yokk numéro téléphone yi incha allah waaye nag xam ngeen liggéeyu lasraar dafa nekk mbir moo xamante ne si nekkul lu yomb te dafa laaj nit ki xaw a am temps ci boppam ndax da ngay bëgg rek bépp liggéey boo xamante ne si dafa ñëw ci yow moo xam wàllu ñaan la moo xam wàllu seet la nga jox ko àq bi nga xamante ne si moom la yelloon kon képp koo xamante ne si xëy na yaa ngi ñuy woo yàlla def na jotoo ñu mën nga insister incha allah bu suñu borom dogalee nga jot ñu rek di ñu jot biddiwu dalwu nag tabixam xawaa iyu la tabixa ngelaw mooy bi nga xamante ne si moom la am kon képp koo xamante ne si da nga judd foofu dañuy jàpp ne yow sa tabixa ngelaw la kawaaki bu sayaara bi nga xamante ne si moom moo fa dëkk moom mooy ànd ak moom si ñun ñi nga xamante ne si dañuy def astrologie traditionnelle maanaam si bu njëkk bi la ñuy sukkandiku ci juróom-ñaari biddiw yi nga xamante ne si jàpp nañ ne mooy li gën a wér ñun dañuy jàpp ne kawaaki bu sayaaram muy biddiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner biddiwu suhal la moo fa nekk donte que ñeneen ñi nga xamante ne si dañuy yëngu ci geneen wàll gi donte que ñeneen ñi nga xamante ne si dañuy yëngu ci geneen fànn gi ñoom dañuy jàpp ne Uranus mooy biddiw bi nga xamante ne si moom moo fa nekk mais ñun ñi nga xamante ne si dañuy def lasraar ñetti biddiw yooyu wala ñaari biddiw yooyu xëy na duñu ko laal bokkul ci suñuy mbir kon suhal moom mooy bi nga xamante ne si moom moo fa nekk suhal nag ci cosaan biddiw bu lëndëm la mais ni nga xamante ne si noonu lay lëndëmee ci jadiw muy capricorne ak ni nga xamante ne si noonu lay lëndëmee ci dalwu bokkul dinaa si ñëwaat ci biir waxtaan bi incha allah naka noonu it ren ñetti biddiw mooy yi nga xamante ne si ñoom ñooy feeñ ci moom ñoom ñooy dugg ci moom biddiwu suxrata bi muy Vénus dafay nekk ak moom nag saraf lay taxaw ci moom ren dafay nekk biddiw boo xamante ne si dafay tedd ci moom Miriix bi moom it dafay nekk ci moom mais du yàgg te diiran bi nga xamante ne si moom lay nekk ci moom du am doole de trop xamar bi mooy biddiw bi nga xamante ne si moom mooy ànd ak moom exactement ren ci diiran bu fiy nekk yëpp xamar bi moom mooy ànd ak moom
xamar bi nag dafay taxaw ñaari taxawaay yoo xamante ne si dafa koy am njëlbeen gi nga xamante ne si dafay nekk ci manaasil bi di saxdu suhud bu boobaa dafay am doole dafay leer naka noonu it njariñ yi dafay bari trop. bu ñëwee nag ci saxdu aqbiya foofu it dafay xaw a digg doomu bu demee ci muxaddam aussi duutul am doole. kon tey loolu moo tax ma ne ñu gën a bàyyi xel manaasil yi parce que ñoom ñooy dëgg-dëgg waxtaan bi jeexit yi nga xamante ne si moom lay am ñu bàyyi ci xel bu baax a baax aussi. kon ñetti vidéo yooyu ñoom ñoo ciy nekk mën naa jàpp ne kon suhrata bi du fi yàgg parce que 2 jours moom mu dem ginnaaw bi mirrix bi moom mooy ñëw mais mirrix bi diinaa bu fiy nekk it dafay lëndëm mais xamar bi daf koy tiim si kaw ñu koy mën a gis loolu moo tax xamar bi moom mooy gën a compter xamar boobu nag benn njëlbeen gi macha allah am na solo mais mujj gi dafay xaw a néew doole tuuti aussi. bu ko defee ci wàllu manaasil yi nga xamante ne si moom lay àndal tey parce que manaasil yi moom mooy tax ñu comprendre dëgg-dëgg biddiw yi ni nga xamante ne si noonu lay doxee ci moom. saxdu suhud mooy bi nga xamante ne si moom moo fa nekkoon parce que sulus bu mujj bi rek moom moo fay des di jéeglu bu baax ñi nga xamante ne si nee nañ naay wax wolof lu bëree bëri c'est que tur yi kenn mënu ko wax si xaw ma bokk nu mu tudd si wolof. vraiment si arabe rek laa ko mën a wax voilà saxdu suhud mooy bi nga xamante ne si moom moo fay nekk moom nag sulus bu mujj bi rek moom moo fay des kon dafay ñëw ci jeex bu fi defaatee 4 jours jàpp 5 ak benn bëccëg dafay jeex kon moom dina fi nekk fii ba 25 jëm 26 janvier. moom nag dafa nekk manaasil boo xamante ne si dafa am doole dafa am solo parce que kawaaki bu xamar moom moo koy accompagner waaye nag dafay taxawaayu mumtazaj taxawaay boo xamante ne si paaka ñaari boor lay doon. dina mane ci côté yëpp macha allah loolu moo tax nit ki lépp loo xamante ne si daf ko ci bëgg a def ci wàllu liggéey ci wàllu baatin suñ borom mën na ko ci dimbali moo xam bayre la lu ko mën la moo xam mawadda la comme ni ñu koy waxee naka noonu it yéwénal mbiru xol boole ñaari nit ci wàllu sëy naka noonu it faj yenn feebar yi nga xamante ne si dafa jëm ci wàllu rawhaniya ki nga xamante ne si dafa am jafe-jafe ci wàllu rab wàllu jinne wàllu seytaane bokk na ci li nga xamante ne si aay na ci trop muy manaasil bi nga xamante ne si moom la ñu nekk ni naka noonu it bépp jëf boo xamante ne si dafa jëm ci mbiru bayre lu ci bari ci lañ koy dàkk aussi bokk na ci manaasil yi nga xamante ne si gën nañ leen a taamu ci wàllu sëy dañuy wax ne képp koo xamante ne si da nga judd sax ci manaasil boobu faaw nga nekk nit koo xamante ne si ku baax ngay faaw nga nekk nit koo xamante ne si ku baax nga saxdu suhud nag moom bu génnee rawxaan bi nga xamante ne si moom moo fay génn mooy samhahirin naka noonu loolu ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jàng asmaa u barhatitin xam nañu ko bu baax a baax dinaa ci def benn vidéo bu baax parce que mënoo wax ci manazil yi te waxoo ci li nga xamante ne si mooy asmaa u barhatitin parce que ñaar fukk lañ ak juróom-ñett dafa am ñaar fukki rawxaan yi ak juróom-ñett yoo xamante ne si ñoom ñooy ànd ak ñoom bidiw bu génn am na rawxaan boo xamante ne si moom moo fay toog nit ki bu dee liggéey ci wàllu lasraar ci wàllu xawaatim faaw mu xam ko pour mën a jëflante ak ñoom ba aajo yi nga xamante ne si moom la soxla mu am ko bu ko defee samhahirin mooy rawxaan bi nga xamante ne si moom mooy génn foofu tur boobu nag turu sariyaan la mais boroom xam-xam yi dañuy wax ne tur yàlla boobu moom mooy xadiiru ñenn ñi ne xaadiru mais ñi ci ëpp li ñuy wax mooy yaa kaafi gis naa it ñu wax ne moom dafay tekki yaa xasiisu ñenn ñuy wax ne dafay tekki yaa jabbaaru waaye daal ala kulli xaalin bokk na ci jagle yi nga xamante ne si moom la am mu nekk rawxaan boo xamante ne si bu mën a xeex la bu mën a xëccoo la dañuy wax ne sax moom dafa bokk ci rawxaan yi nga xamante ne si dañuy foqarti loolu moo tax bu fekkente ne si bind nga tur bi 28 fois muy samhahirin nga bind ko 28 fois nga jël benn ci tur yàlla yi nga xamante ne si moom laa wax ne moom lay tekki ci arab lu ci mel ne yaa xadiru wala yaa xaadiru mooy bind nga bind ko 28 nga bind aaya bi muy wa alxayna baynahumul adaawata wal baxda ila yawmil xiyaama moom it nga bind ko 28 fois nga jël saafara boobu nga sangoo ko képp koo xamante ne si noonu la képp koo xamante ne si ab noonu la ci yow suñu borom dina la ko tàggatal ba li nga bëgg si moom nga am ko maanaam képp koo xamante ne si sa noonu la dafay mujj nekk koo xamante ne si daf lay ragal wala dafa lay respecté wala bépp pexe boo xamante ne si doon na ko def ci yow mu nekk safaan suñu borom daf koy këppatal ci moom. kon gis nga tur la boo xamante ne si bu am solo la mi ngi ñëw ci li nga xamante ne si mooy saxdu suhud kon période boobu buñu ca nekkee tur yàlla yi nga xamante ne si moom moo gën a baax nit ki di ko werdu bokk na ci yaa xadiru yaa xaadiru wala yaa kaafi wala yaa azizu wala yaa jabbaaru da nga fexe nag boo ko mënee heure boo ci werdoo ba pare nga def tawkil nga def xëhdu ci ñaar fukki tur ak juróom-ñaar yi nga xamante ne si ñoom ñooy asmaa u barhatitin te loolu képp koo xamante ne si ñaan nga ba pare nga tëjee ko sa ñaan incha allah ñaan googu bokk na ci li nga xamante ne si du échec. bu ko defee bu manaasil bi nga xamante ne si mooy saxdu suhud jeexee moom nag saxdu suhud boobu ma wax léegi képp koo xamante ne si yaa ngi fay liggéey dara
bu la neexee ngay taal cuuraayu xóot wala mustaka bokk na ci yi nga xamante ne si moom la gën a nangu. moom nag bu jeexee saxdu ahbiya moom mooy ñëw. saxdu ahbiya tamit bokk na ci manaasil yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a jafe manaasil yoo xamante ne si képp ku si juddu wala bokk na ci manaasil yi nga xamante ne si képp ku siy juddu faaw da nga nekk nit koo xamante ne si ku yëngatu ngay doon. voilà ndaxte bokk na ci yi nga xamante ne si yu am solo la bokk na ci manaasil yi nga xamante ne si yu gën a am doole la aussi ci wàllu rawhaniya. moom nag xamar moom moo fay génnaat encore wax naa la ne la ren bidiwu dalu bi parce que xamar bi daf koy accompagner ba mu jeex tàkk. mais bu ñëwee ci li nga xamante ne si mooy saxdu ahbiya bi moom xamar bi nag dafay nekk loo xamante ne si dafay jug uniquement pour xeex mbiru xeex yi moom moo ci gën parce que dafay ànd ak léeg-léeg fitna. loolu moo tax nit ki lépp loo xamante ne si daf ko ciy def ci wàllu xeex digaluñ ko kenn xeex moom comme ni ñu koy waxee mët ta def waaye nag nit ki bu xasee ba di ko def xëy na jërul xeeb noonu la ko mag ñi daan waxee. voilà waaye moom bu ñëwee dañuy bañ nit ki di ci liggéey li nga xamante ne si mooy yenn talsam yi waaye nag nit ki mën na see bañ a faj lenn feebar yi ndax li tax yii mu am solo mooy sëriñ bi daf ko war a xam. am na yenn feebar yoo xamante ne si boo ko jéemee faj ci yenn manaasil yi boo moytuwul feebar yooyu dafay ñëw ci yow wala mu ñëw ci sa njaboot. loolu moo tax loolu moytu ko ci manaasil yi moom moo gën mais dox na nit ki liggéey ci yenn kimiyaaw yi comme yi nga xamante ne si secret yi nga xamante ne si dafay may xaalis wala dara aussi. foofu it wax nañ ne képp koo xamante ne si mën nga judd ci diggante boobu mën nga nekk nit koo xamante ne si voilà ku yëngatu lay doon quoi nit koo xamante ne si ku bari mbir la ku bari dugg la. voilà yéen yi tamit wax nañ ne nit ki mën na nekk faajir wala mu nekk kufaar wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne si am na ci manazil boobu aussi. ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy liggéey ci wàllu secret bu leen neexee liban sakar rek doy na ñu koy taal ci diiran manazil boobu. rawxaan bi nga xamante ne si moom moo fa taxaw mooy bika taxaw niyatin wala bi kax taxaw nitin bokk na ci rawxaan yi nga xamante ne si am na solo ci wàllu asmaawu barxatitin moom it tur yàlla bi nga xamante ne si moom lay tollool mooy xadiimu wala daaimu. bokk na ci ay jagleem moom rawxaan bi képp koo xamante ne si da nga ko bind juróom-ñaar fukki yoon nga naan ko mais boo koy naan da ngay bàyyi ba période bi nga xamante ne si dafay ngelaw ndaxte bari na lool ngelaw yoo xamante ne si dinañ faral di ñëw ci li nga xamante ne si mooy dalu bi. boo bàyyee ba waxtu boo xamante ne si dafay ngelaw nga jël ko nga naan ko suñ borom dina la musal ci ñàkkuk xiif maanaam yow ak sa njaboot doo mas a ñàkk loo leen dundee. kon bokk na ci rawxaan yi nga xamante ne si yu am solo la mais it rawxaan la yoo xamante ne si nit ñi dañ koy jëfandikoo ci wàllu xëccoo rawatina mbiru suuf ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju aussi. beneen manaasil bi nga xamante ne si moom mooy jeexal li nga xamante ne si mooy bidiwu dalwu bi mooy al muxaddam wala bokk farxul muxaddam noonu la ñu koy waxee. mu bokk ci manaasil boo xamante ne si moom it bu ñëwee kawaaki bu xamar bi ren moom moo fay nekk mu nekk bidiw boo xamante ne si moom it lu baax la ci wàllu bayre aussi naka noonu it ci wàllu faj. voilà mbiru feebar yi nga xamante ne si mooy ngelawu seytaane feebaru rab ak yi nga xamante ne si moo ci aju. manaasil boobu période bi nga xamante ne si moom lay génn tur bii di basaari sin moom moo fay nekk basaari sin nag moom mooy tekki xaadiran moom lay tekki ci tur yàlla yi. voilà mu nekk tur boo xamante ne si bu am solo la bu mën a faj li nga xamante ne si moom mooy feebaru biir yi la rawatina ngelawu seytaane wala jigéen boo xamante ne si dafa taxaw ci ñàkk a mën a am doom wala dara. kon mu nekk période boo xamante ne si manaasil boobu moom moo fay dugg nekk lu am solo la. période bii nag bokk na ci li nga xamante ne si moom it taamu nañ ko ci wàllu def yenn sarax yi nga xamante ne si dafay laaj ubbeeku ci wàllu wërsëg. am na benn saraxu naat boo xamante ne si dinañ leen ko baaxe balaa ñuy jeexal waxtaan bi incha allah. kon ñetti manaasil yi mooy yi nga xamante ne si moom moo fay nekk saxdu suhud bi yi nga xamante ne si ci lañ nekk sulus bu mujj bi foofu lay dugg naka noonu it axbiya bi moom moo fay nekk muxaddam bi ñaar yooyu dañ koy jël ba mu jeex saxdu suhud bi 5 jours rek wala 4 moom la fiy def. boo ko defee li nga xamante ne si mooy axbiya def fi 13 jours bu jeexee li nga xamante ne si moom mooy muxaddam moom it def fi 13 jours ñoom ñëpp nag bidiw bi nga xamante ne si moom mooy xamar bi moom moo leen di accompagner. bu ñëwee ci yoon bu njëkk bi dafay nekk saraf bu ñëwee ci ñaareelu yoon bi ba mu xaaj dafay nekk saraf naka noonu it bu ñëwee ci li nga xamante ne si mooy ñetteel bi yoon bi nag bu boobaa mirriix bi dafay xaw a dominé waat mbir mi aussi. naka noonu it bidiwu dalu moom dafay wabaale ci samsu comme ni ko borom téere bi jàngale. xew-xew yi nga xamante ne si nag mën nañu séntu mu am ci bidiwu dalu bi lépp loo xamante ne si lu ci baax la yàlla ñu ko suñu borom indil lépp loo xamante ne si musiba la ci yàlla ñu ko suñu borom wëlbatil mu nekk mbégte suñu borom mën na ko yàlla def. xew-xew yi nga xamante ne si moom la ciy séntu nag bokk na ci ak yëngatu gu am solo maanaam
réew mi yëngatu ci wàllu fête ci wàllu xew-xew ci wàllu xumbute voilà xëy na événement yi nga xamante ne si moom la ñuy jublu ci wàllu politique ndaka noonu it ci football bi nga xamante ne si ci la ñu nekk ci Coupe d'Afrique bi yàlla na Sénégal amaat ndam voilà loolu la ñuy séentu ci biddiw bi mu nekk ay fête yoo xamante ne si yu am solo la mbégte mu rëy moo xamante ne si réew mi dina ko dund ci wàllu jafe-jafe it ngelaw boo xamante ne si dafay bari ci rawatina période ñaareel bi ak période bu mujj bi ngelaw yooyu nag mën na def ay jéye ci wàllu lakk-lakk voilà moo tax dañuy baaxee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekkee côté Kaolack Ziguinchor ak Touba nekk si Marseille bu fekkente ne si mën nañu ñaan sàkk sarax suñ borom mën na leen a musal ci boo muy dul ay lakk-lakk yoo xamante ne si mën na am foofu ñaan mën na lu ne voilà ñu bañ ko sàgganee ñu ñaan suñ borom musal leen parce que bu ñu moytuwul rek mën na am jéye yoo xamante ne si mën na am foofu ci loolu bokk na ci xew-xew yi nga xamante ne si dañu koy ragal mu am ndax ngelaw yu am solo dina am ci ngelaw yoo xamante ne si li ci ëpp guddi lay gën a tàmbali guddi lay gën a fees te ngelaw bokk na ci balaa yi nga xamante ne si yi gën a kawe la yu gën a doy waar la bu ko defee nag ñu wax ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo moom biddiwu dalu mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo juddu ci diggante 21 janvier ba 19 février ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Verseau kon ñoom moom waxtaan bi tey incha allah ñoom nag dañu nekk nit ñoo xamante ne si seen tabian ngelaw la maanaam tabian hawa iyu la ñu am ci cosaan comme ni ma ko waxee biddiw bi Suhel moom moo koy accompagner mu bokk ci yi nga xamante ne si xaw na lëndëm mais tane na par rapport ak Capricorne ñeneen ñi di ci dugal li nga xamante ne si mooy biddiwu Uranus mu bokk ci biddiw yi nga xamante ne si nag dinaa si ñëw léegi moo ëpp lu muy tourner bokk ci biddiw yi nga xamante ne si mystiquement li ci ëpp taxawul benn place comme ni ñu koy xamee dafay yomb léeg-léeg mu dugg ci biddiw yi nga xamante ne si dafa leer wala mu dugg si biddiw yi nga xamante ne si dafa lëndëm parfois waaye lu ci mën di am ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu dalu si wàllu astrologie ilmu nujum dañuy jàpp ne mooy biddiw bi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a nekk ñi nga xamante ne si dañuy ubbeeku ci wàllu xel en général dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ñu am xel la ñuy doon bu ñuy tànn biddiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a muus ci wàllu xel ñi nga xamante ne si moom mooy dalu toujours moom mooy placé wu ci catégorie première mu nekk ay nit ñoo xamante ne si it ay nit ñu social la ñuy doon nit ñu bëgg nit la ñuy doon aussi loolu sax tax na it léeg-léeg dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañu bëgg a fees waaye tamit li ci ëpp dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ñu xaw a bari ay xarit la ñuy doon aussi naka noonu it loolu moo tax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci dalu léeg-léeg dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy nekk ñu faible ci wàllu mystique maanaam nit ñoo xamante ne si li ci ëpp cat dafay nekk loo xamante ne si dafay nekk si ñoom dafay yomb pour mu jàpp leen aussi naka noonu it yenn feebar yi nga xamante ne si dafay laal ci mbiru mystique mbiru ngelawu saytaane mbiru jinne mbiru rab loolu it dafa bokk ci li nga xamante ne si parce que li ci ëpp dafay ànd ak ñoom aussi ñi nga xamante ne si dañ doon laaj garabu kàttan bi di jàmbaar nag garab bi amaat na man ngeen a def seen commande ñu yónnee leen ko fépp fu ngeen man di nekk si àdduna bi incha allah Sifa jàmbaar nag garabu kàttan la boo xamante ne si da nga koy jël léegi nga gis résultat bi léegi amul benn garab boo xamante ne si mel na comme moom ci wàllu efficacité te itam 100% bio la amul xas amul ren liquide la boo xamante ne si da nga koy jëfandikoo nga gis sa bopp léegi naka noonu it yeneen traitement yi nga xamante ne si dañ koy def ci wàllu kàttan yooyu yëpp disponible na mën ngeen ñu woo incha allah bu ko defee ñu yónnee leen ko fépp foo xamante ne si mën ngeen fa nekk ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci dalu li ci ëpp dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ñu ñeme fees la ñuy doon ñu ñeme bët la ñuy doon rawatina ci jigéen ñi aussi dafa bokk ci tabian hawa iyu yi ginnaaw misaan muy balance mooy ñaareelu tabian bi nga xamante ne si li ci ëpp ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañuy bëgg di voyage lu baree bari d'habitude loolu sax moom mooy nekk ci seen biir li ci ëpp ñoom fi nga xamante ne si fi la ñu juddoo dëkk boobu duñ fay faral di liggéey li ci ëpp dañuy faral di dem ci yeneen i dëkk di fa faral di liggéey aussi naka noonu it bidiw wërsëg la comme ni ñu ko waxee bidiw la boo xamante ne si ñi ci taxaw suñ borom daf leen di mën a jox ci wàllu wërsëg naka noonu it bu ñu yëngatulee bu ñu defeelee seen bopp seen yenn liggéey yi nga xamante ne si dañ koy génne ci seen xel dafay nekk loo xamante ne si daf leen di amal njariñ waaye nag bokk na ci gàllankoor yi nga xamante ne si moom la ñu mën a am xaalis bu baree bari mën na jaar ci seen loxo te duñ ci réaliser dara tamit it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa taxaw li ci ëpp dañuy amee jafe-jafe ci wàllu loxo bu bënn danaan la man amoon na xaalis bu baree bari mais xaalis boobu boo moytuwul li ci ëpp dafay seey aussi moo tax képp koo xamante ne si da nga taxaw ci dalu ngay sikkar tur yàlla lu baree bari loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf lay dimbali parce que ñoom li ci ëpp mbiru sikkar bokk na ci li nga xamante ne si moo gën a gaaw ci seen mbir
d'habitude yi nga xamante ne si ay gàllaaj la ñu koy takk bariwul lu mu leen di jik aussi te it ñoom dañu nekk ñoo xamante ne si dañu faraasil mystiquement comme ni ñu koy waxee liggéey leen jàpp leen dafa nekk loo xamante ne si lu leen yomb la ndaka noonu it cat moom daanaka du leen lebal dara boo leen xoolee sax ñu feebar comme ni ñu ko xamee kon képp koo xamante ne si yaa ngi taxaw ci dalwu boo ko mënoon fekkente ne si am nga ku lay ñaanal ci wàllu kurus ci wàllu xalwa ci wàllu riyaada nga koy def bokk na ci li nga xamante ne si dina la dimbali bu baax a baax say mbir di gën di jëm kanam te du gën say mbir di gën di jëm kanam te du yàqu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci nekk ay jigéen nit li ci ëpp comme ni ñu koy waxee am leen ci wàllu sëy moom chance la waaye tamit nag li ci ëpp dañuy amee ay déception ci wàllu relation aussi loolu it bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu gën a nemmeeku la ci biddiw bi bu ko defee ci wàllu sarax nag ci biddiwu dalwu bi dinaa si joxe yenn mooy yi nga xamante ne si xëy na ku nekk mën nga koo def muy durant période bi nga xamante ne si moom la ñuy nekk ci biddiwu dalwu bi képp ku bokk si dalwu képp ku bokk verseau wala bokkoo verseau bu la neexee mën nga ko def muy saraxu picc fukki picc ak benn loolu bokk na ci li nga xamante ne si képp ku ko def mën na laa génnee ci ay xat-xat naka noonu it suñ borom dana la ubbi ci wàllu wërsëg sarax la boo xamante ne si ñëpp mën nañ ko def naka noonu it fukki ginaar ak benn am na si ñi nga xamante ne si bu ñu taxawee ci dalwu mais fekk seen biddiw leer ba pare maanaam kawaaki bu sayaara bi dox si ñoom au moins mu nekk xamar wala mu nekk sams wala mu nekk mustari wala mu nekk li nga xamante ne si mooy suhrata bañ a nekk mirreex ak li nga xamante ne si moom mooy suhal ñooñu mën nañu def fukki ginaar ak benn bu fekkente ne si mën nañu ko loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di dimbali aussi naka noonu it am na benn saraxu naat boo xamante ne si période bi nga xamante ne si ña ngi ci manasilu axbiya képp koo xamante ne si def nga ko xëy na sarax la boo xam ne dafa xaw a compliqué kenn mënul tere nga nekk borom alal voilà période bi nga xamante ne si ñu ngi ci biddiwu dalwu bi ci biddiwu axbiya mais loolu tamit nekk na sarax boo xamante ne si du pour ñëpp dafay nekk ñi nga xamante ne si seen biddiwu set na seen biddiwu leer na ba ñu ngi commencé am dara ci wàllu wërsëg loolu bu ñu ko defee kenn mënul tere ñu bokk si ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy tudd ci wàllu alal xëy na sarax la boo xamante ne si nag dafa xaw a bëri lu muy àndal loolu moo tax joxe ko fii dafay nekk loo xamante ne si du yomb aussi naka noonu it ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiwu dalwu comme ni ma koy waxee sarax képp ku taxaw ci biddiw bi sarax bi saraxu universel bi mën nga ko def mais sarax dafa bokk ci li nga xamante ne si dafay soppeeku selon kawaaki bu sayaarawu nit ki waaye daal saraxu gura bi muy téeméeri doomu gura képp koo xamante ne si da nga taxaw ci dalwu loolu mën naa nekk sa saraxu biddiw bu la neexee chaque weer wala chaque ñetti weer wala chaque 6 mois nga def ko nga jël téeméeri doomu gura mu nekk yu weex wala mu nekk yu xonq nga jël ko nga génnee ko comme sarax naka noonu it di faral di saraxe xaalis loolu bokk na ci saraxu bi nga xamante ne si baax na ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci dalwu aussi naka noonu it bu fekkente ne si nit ki xëy na dafa taxaw ci dalwu te borom bi daf ko nattu ci wàllu wërsëg maanaam wërsëg bu ñëw ci loxoom comme ni ma ko waxee léegi du toog te loolu dafa fes ci tabian xawaa yi rawatina ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci verseau bu boobaa xëy na mën nañ ko digal yoon boo xamante ne si mën na fa jaar pour mu mën a génne sarax boo xamante ne si suñu borom dina ko mën a dimbali ci loolu incha allah. ci seen wàllu relation nag ci wàllu sëy ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci biddiwu dalwu muy biddiwu verseau comme ni ma ko waxee léegi seen tabian nekk tabian xawaa iyu bu fekkente ne si ñoom dañuy nekk ak koo xamante ne si dafa taxaw ci jadd yu muy capricorne bi nga xamante ne si moo nekk ci ginnaawam te ma waxtaanee woon ko bii passé fekkente ne si ki nekk ci dalwu ak ki nekk ci capricorne dañuy taxaw ci wàllu sëy diggante boobu xëy na taux bi taxul mu bari 30% la mën na nekk diggante boo xamante ne si sëy mën na fa am mais dana nekk sëy boo xamante ne si mën na bari jàppante tey tamit faaw ñu ñaanlu ci wàllu njaboot pour njaboot googu mën a am te boo moytuwul njaboot gi mën nay bañ a bari aussi voilà kon bu fekkente ne si ki taxaw ci dalwu muy verseau bu fekkente ne si dafa taxaw ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci jadd yu muy capricorne diggante boobu taxul mu bari 30% la waaye comme ni ma ko waxee léegi wala boog ni ma ko waxee woon ci vidéo bi nga xamante ne si moom moo weesu sëy xoolin bi ci wàllu biddiw kase doyu ci faaw nga def xool ci wàllu biddiw xool ci wàllu rawxaaniya aussi tey tamit lii lépp lu ci am ci wàllu jafe-jafe lu ñu mën a réparer la ba mu normalaat voilà kon bul nekk ci benn sëy wala benn relation nga gis rek ñu ne mbir mi tuuti na parce que ba tax nga ne da ngay bëgg a génn ci sëy boobu déedéet sëy dafa nekk loo xamante ne si dafa sacré boo ci gisee naka sudul noonu ñaan mën na ko jubbantiwaat ba mu normalaat macha allah kon bu fekkente ne si dalwu bi ak jaddu bi bariwul
30% la. ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu dalu muy Verseau bu fekkente ne si dafay sëy ak koo xamante ne si dafa taxaw ci dalu comme moom ñoom ñaar ñu bokk même biddiw bi diggante boobu baax na mën naa dem ba 80% mu bokk ci sëy yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën aussi. ki nga xamante ne si dafa taxaw ci dalu bu fekkente ne si dafa bëgg a sëy koo xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Hut muy Poisson diggante boobu dañuy wax ne moom it 35% la. baax na mais jafe-jafe mën na am ci diggante bi naka noonu it njaboot gi mën na nekk loo xamante ne si luy xaw a jafe la naka noonu it luy xaw a yéex la aussi. bu fekkente ne si ki taxaw ci dalu dafay ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci xamlu muy Bélier diggante boobu macha allah diggante bu baax la day dem ba 85% mu nekk ci sëy yi nga xamante ne si moom moo gën aussi. ki nga xamante ne si dafa taxaw ci dalu moom it bu fekkente ne si dafay taxaw ci dafay bëgg nekk ak koo xamante ne si dafa taxaw ci sawru muy Taureau nga xamante ne si tabi'am suuf la sëy boobu moom it dañuy wax ne balaa muy am mën naa am jafe-jafe te sëy boobu it sëy buy bëri jafe-jafe lay doon aussi ndax diggante bi bëriwul parce que 20% rek la. naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci dalu bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Jawsa muy Simo dañuy wax ne diggante boobu baax na à 90% moom it bokk na ci sëy yi nga xamante ne si moom la ñu xaw a gën a taamu aussi. naka noonu it bu fekkente ne si dafa bëgg a sëy koo xamante ne si dafa taxaw ci Chartan muy Cancer dañuy wax ne diggante boobu dafay taxaw ci diggante 50% aussi mu nekk sëy boo xamante ne si baax na donte que luy xaw a bëri xëccoo lay doon aussi. bu fekkente ne si dafa bëgg sëy koo xamante ne si dafa taxaw ci Asad muy Lion dañuy wax ne diggante boobu it baax na à 70% aussi. naka noonu it bu fekkente ne si dafa bëgg sëy koo xamante ne si dafa taxaw ci Sunbula muy Vierge voilà bu boobaa it dañuy wax ne sëy boobu dafay dem ba à 35%. sëy gën na ko gën na sëy comme ni ñu koy waxee aussi. naka noonu it bu fekkente ne si dafay bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci Misaan muy Balance nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk même tabian dañuy wax ne sëy boobu bokk na ci yi nga xamante ne si mooy yi war a gën ci wàllu xam-xamu biddiw bu ko defee sëy boobu mën na taxaw à 90% mu nekk loo xamante ne si lu barkeel la macha allah. bu fekkente ne si ki taxaw ci dalu muy Verseau dafa bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci Xaqarab moom it dañuy wax ne diggante boobu dafay taxaw rek à 30% mu nekk sëy boo xamante ne si xëy na boo moytuwul mën na yàqu te mbiru sayaatin mbiru jinne mbiru rab bokk na ci li nga xamante ne si dana sabab sëy boobu du neex dana sabab sëy boobu xaw a bëri ay problème aussi. naka noonu it bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci dalu muy Verseau dafa bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci xawsu muy biddiwu Sagittaire dañuy wax ne sëy boobu it sëy bu baax la à 60% sëy lay doon boo xamante ne si xéewal mën na ci am. waaye comme li may wax léegi rek sëy moom dafa nekk loo xamante ne si nit balaa mu ciy dugg war na ko càmbar bu baax a baax ci wàllu biddiw. lenn rek la ci benn la rek ci ñett yi nga xamante ne si moom la ñuy jël ci wàllu lasraar ci wàllu listixaara ci wàllu rawhaniya ndax sëy moom nit ki heure bu ci duggee rek dina ci yokkoo wala mu wàññeekoo ci ndax bépp sëy boo xamante ne si nit ki dugg na ci faaw mu sensé dara ci àddunaam moo xam lu neex la moo xam lu naqari la waaye alaa kulli xaalin lépp lu ci am mbir yi moom luy soppeeku la loolu moo tax kawaaki bu sayaara yi am solo mu nekk mbir yoo xamante ne si taxawul benn place. bu ko defee ci wàllu jaaro tamit aussi loolu bokk na ci li ëpp solo ci li nga xamante ne si dañu koy conseillé ci ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci biddiwu dalu ñu am ko comme ni ma ko waxee léegi lu bari si ñoom bu fekkente ne si seen mbir leer na xaalis mën na leen a yomb mais xaalis boobu boo moytuwul pour ñu def ci lu am solo dafay nekk loo xamante ne si lu jafe la li ci ëpp rek day jaar ci seen loxo di jàll. bu ko defee bokk na ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si baax na si bokk na ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si baax na trop si ñoom agate fossile baax na muy xaqiiqa boo xamante ne si dafay boole ñaari couleur minimum loolu bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom dina nekk ubbeeku ci wàllu wërsëg ci ñoom naka noonu it buñ ko liggéeyee normal mën na nekk li nga xamante ne si moom mooy kaaraange si ñoom aussi. naka noonu it xeer bi nga xamante ne si mooy aigue marine loolu it bokk na ci xeer yi nga xamante ne si dafa gën si ñoom aussi. naka noonu it japs paysage bi baax na naka noonu it xeer bi ñuy tuddee œil de faucon wala œil de tigre ñaar yëpp bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na si ñoom xaynu namir bi baax na aussi xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru opale aussi baax na tey ci li ma xamit si ñoom bariwul xeer yu baree bari yoo xamante ne si dina dox si ñoom loolu moo tax li ci ëpp dañ lay wax ne la am naa jaaro amati jaaro mais jaaro yi nga xamante ne si moom laa am li ci ëpp jariñu ma dara dama koy mujj tekki loolu moo tax ñu tànn bu baax peer yi nga xamante ne si moom mooy dox si ñoom dafa am solo comme ni ma ko waxee léegi biddiw yi dafa bokk si biddiw yi nga xamante ne si dafa xaw a faible ci wàllu mystique
voilà kon dafay am solo ñu bàyyi xel yi nga xamante ne si moom la ñuy jëfandikoo pour seen mbir war a dox ni nga xamante ne si noonu lañ ko bëggee. barakallah kon dinaa yaatalaat incha allah ci wàllu manazil yi pour nit ñi gën ko mën a comprendre bu baax a baax incha allah kon biddiw bi nga xamante ne si moo ci topp mooy poisson dinañ ci dugg dinañ si ñëw balaa yàgg incha allah. maa ngi leen di jaajëfal dig daje bani yoon incha allah in uridu ila islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.